رومي نمرني شعر دلنا بيجا ينجب ديجوا كنا كسواتي واي دلنا وصلنا إميشن لامو جل بير يمبل نيو تسيسي وان كنا خمان دلنا دومو يمبل لندو كنا خمان سياتو باي باته نك سيمبل مولو نكون خلابو خمان دلنا دونا ديف إسبار نيو بيا كارونكو مجيك جيكي لامو تخصي كتام خمون وان لالا تاي مم ننسيسي بروحت أنا مم سيمروم لامو أغلو ورا نكون إسبار بخم نيو بنكو يا كارون سلام مجيك جيكي أريت لامو كنا خمون لنو جيك جيكي ديكتونكو تاي أي مرام يمدان بريل تاي نو ngi deg dalé tay ku melni arafas mën nga ko tuddu tay mo ngi wara bëré guuy gi champion bu mag ta mom daan nako kon lool mo tax mu taxaw tay loolu lañu indi loon tay ci bir yëmbël émission lamaji ciatu bay paté ñu jox la pour nga nuyo mbokk wa yëmbël mbokk réew ci yalla yëmbël ak ni ajé ouz ñu lay siar bu baaxa baax di jox sa wacc way di bëggé bu baax wa yëmbël yépp waaw du bëggé wa émission bi tamit bir yëmbël di ñu jox sa wacc way bu baax di sant di leen gëreem parce que li ñu bëri bëggon nañ ko mais mayuma leen ko won parce que bo wax mo jotagul waaw di santat bu baaxa baaxa baax sama gaay yépp ne ci ginaaw ni ha ay liñjo jibindoy kaw ma diggé gaay yépp ha bala ma leen siar bu baaxa baax ay bala kebe lin waaw no la démé waaw di siar ñëpp dal sant sama yaay bu baaxa baax tamit waaw di ñaara sama pa fu teud gëna ko fi fu dem gëna ko fi mu jigé ko waaw barke borom Touba ma ngi ñaanal kulu waaw bay bu dem maa ngi siyaar ñëpp nag waaw loolu demee lu ñëwati fi fekk def ki nga xamante ne yaakaar naa ñu bëri xam nañ ko biir yëmbal muy njóogu moom mooy président fans club ciatu bay paate bu nekk écrit yëmbal mbooloo te ñu fekk ko fi mu war nu wax tamit mbërëm li taxoon mu taxaw problème supporter la woon wala problème lan ndax tam yenn saa yi mbëri dañuy taxaw si problème dañuy bëri ji mais daanaka ñu leen di topp du bëri loolu day dem ba leen di découragé wu seen i morom di génne di yóbbu benn ful bi ñoom ñuy dem duñu yóbbu xamuñu nag côté président bi nga xam ne mooy géré fans club bi lan moo tax ñoom ñu arrêté woon si nuyoo ba pare salaamaaleykum maa lay nuyoo ñëpp ku nekk ca tur ak ca sant waaw lu mu wax lu noo leen wax laay dellu suñ mbër ciatu bay paate waaw am na fi ay combat am na fi 5 combat yaakaar naa ni waaw daana fi arafas ak ñeneen ñeneen kon nag tey bu demee ba taxaw yaakaar naa ni jàppale bi moo des waaw mais bu dee supporter rek xam naa ne am na ko quoi waaw ak yenn gars yi bëri di bëgee fan si club bi tamit gars yëpp ak ñoom Bala Kebe ñoom Kaw ñoom Djibi Ndoye ñoom Lay Diagne booy tout tànk yi gis nga leen jeunesse bi xale yi mbocc yi waaw gërëm ñëpp gaayan ak suñu mbokk yi yaa ma gën a xam Jelmaan yi waaw leen doloo ñaan bëri waaw waaw kenn nag luñ bëgg nag ma la suñu waay ñu taxaw si écrit bi taxaw yëmbal mbooloo xam ne dama dem ba ne yëmbal mbooloo ñu taxaw ñëpp déggoo xàccandoo dórandoo waaw ñëpp ñoo far on en ensemble ciatu bay paate comme quoi yaa dem ba taxawal lii taxawal nga dëggal sa bopp waaw gore yaa ngi sa ginnaaw waaw bu dee supporter rek ñu ragaluñ lool daw ñu loolu gaa nag ñu jox combat ñu nag ñu bëree ñu jox combat ñu jox avance ñu bëre waaw ñun pare nañ fépp waaw ku ñu xamul dégg nga ñu fu ñu dugg mu neex laay wallaay baax na kooku mooy président fan si club ciatu bay paate lu gën nga xamee si njóogu ku bëgg làmb la ndax yaakaar naa mbëri génn fii yëpp amul ku siy gént du la topp kon bëgg na làmb xam na làmb li ma ngay waxee nu ñëw si ëtt boo xam ne ëtt bi kenn du fi ñëw te doo fàttali ku mel ni dem si yàlla si diwaan yaakaar naa gone yi fii duñu bëggee làmb moom am na lu mu si bay nekkoon fi nga nekk xam ne mooy écrit Falaye Balde Ama Balde yàgg na ñëw fi si ay combat kon tey duñu demee ba gis xale yi di bëri rek kon bàyyi na fi lu baax ciatu bay paate ñëw dellu si yow li waa dëkk bi di laaj sa combat mbapat ba ni ngay duggee arène ñaata combat mbapat nga bëree oui ouz noonu la demee man wax dëgg fa yàlla mbapat moom mënatuma compté quoi waaw parce que man bëri naa fu ne bëri naa ba damay duggee arène mosuma dégg muñal benn la mosa dégg muñal ba arène bi barke alxuraan fu ne mbapatee naa fa nag parce que man fii laa juddoo fii laa màggee fii laa yoroo su ma bëggee lamb tey di war a tax ay ñoom Fallou Issa Diagne xam nga jas bi rek waaw ñëpp ay mbër lañu woon mais kalso gi yàlla na entraîné boobu ma doon lu ndaw li cin ñoom nag lamb dogal ñu ko si ñoom si man la ko dogal man maa bëri arène ak diwaan dem si yàlla si man su ma bëggee lamb diwaan a tax nuyu bëree mbapat laa ba arène amoo si defet sa combat mbapat yi mun nga ñu expliquer mbëri nga doon bëri mbapat ñoo ngi si arène wala newul si arène non am na ñu xam ne ñoo ngi si arène bi mun nga leen a tudd non xam nga rek saa boo leen tuddee nii xam nga ak relation yi dox seen diggante nii gaa du xaw a kii quoi day xaw a mais waaw noonu la demee mais
am nañu xam ne defloonte nañu fii nii xam nañu bu baax su ma gisee may wax nii dinañ xam ni kii nii am na lu jërëma ak ñoom. Nga dugg sa combat aren ñaata combat aren nga def. Waaw maa ngi 5 combat aren. Kan ak kan nga daan. Sama premier combat maa ngi bëri ak John Wayne moom 5 combat man mooy sama premier combat ma ñëw waaw xam nga rek mu may dalal quoi taxamuli man maanaam duma mag mais. Xel mag laa yore ma ñëw rek xam la mu ñëw ay raafalam fu nag mu dugg fa ma jàpp ko tëral sama deuxième combat ñu jox ma comment dire Boursine 2 bu bool Boursine 2 ma door ko mu tëdd troisième combat ma Arafas moom it xam nga jàpp ko tëral sànni fa la ma am benn defee si caatu ngiwal kasima ma daan ma ñëwaat si kanañ saar rectifiewu nekkat sama lancé taxaw foofu laa gëj a bëree. Nga jugee si li ma la ko waxee si espoir yi nga wax ñeneen ñi sax mën naa ne ñëwatuñu mais Arafas moo ngi fi moo ngi bëri ba léegi caatu ngéel bi nga wax moo ngi bëri ba léegi waaw Boursine moo ngi bëri mais espoir yooyu naka nga leen mën a daanee nga jugee si victoire bàyyi làmb. Non bàyyiwuma sax dama. Da ngaa bàyyi làmb dañuy waxtaan rek làmb moom daa am fu muy toll daa am fu muy toll. Li tax nit di bàyyi moom moo ko xam mais da ngaa bàyyi. Non bàyyiwuma. Da ngaa bàyyi nel ke da nga bëgg a duggaat pour ñu ñuy seetaan xam ko daa bàyyi woon làmb. Tey xam naa ñu bëri duñ ko seetaanee tey di leen nekk fa la nekkoon. Dañ koo loqati nag. waaye nag mais ñu ko loqati woon dañ koy loqati. doomu yëmbal la ay doomu yëmbal loqati ko. moo tax tey nii waxtaan ak moom si làmbam ndax dafa dugg si waat war a bëree dafa mel ni sax am na combat bi ñu koy lijjanti mais dafa am fu mu xaw a yàqoo wala fu mu xaw a tagee ñu war a waxtaan ak moom si loolu mais lan moo tax nga bàyyi. waaw ñàkkoon jàppale bu baax a baax a baax a baax parce que yëmbal fii am nay temps bërëkat yoo xamante ne ay xeet bëri lu ñu yore barki alxuraan ñi nekk si làmb sax yoruñu ko. jàppale comme nan. maanaam jàppale financement. kon te entraînement wala côté lan. non waxuma côté entraînement côté entraînement macha allah ñu ngi entraîné bu baax. côté financement parce que man dama naa jël sama avance barki alxuraan ñu fay ma xaas bi ma jëlal xaas bi xaaraat reliquat bi ñëw pour ma fayee koy bolop. xam nga loolu munul wëy boo xëyee toog say morom di xëy liggéey yow nga xëy toog di xaar ñoom ñu wàcc pour ne may doon. mais léegi seen làmb neex na. mais xale yi màgg nañ léegi. xam nga tax léegi seen làmb neex na. tey ki nga fi tudd léegi dem si yàlla si yàlla na ko yàlla yërëm te xaar ko àddina. bi mu daan jël avance ay bolo la ko doon jëlee. leer. te léegi dañ lay jox avance nga téye ko. booy jël bolo jël bolo. loolu yëpp fu la mu fekk. man ba combat jaxaay ba diwaan. fu la fekk waaw maa ngi def tànku neen yëg si kaar yi dem. leer. mais boobu dafa métti quoi parce que man. man bañ kat laa mënuma toog di xaar samay morom liggéey wàcc ma la naan faay sax ma 200 xam nga gaa lay yab mënuma loolu moo tax ma toog. mbër day ñàkk jom loolu gëwuma. non mënuma tàllal loxo loolu. mbër day ñàkk jom. mbër day ñàkk jom mais. boo déggee ñàkk jom di ci caagani sa personnalité si dingi sa ngay joxe déedéet da nga leen di wan ne mbër laa wan leen jikko mbër muy lan oyof oyof mooy mbër. mais mbër du diisee kenn du ko antan. non xam nga loo mënti nekk boo diisee du la antan. jamono jooyu xale yi ñoo màggut. mais léegi xale yi yëpp mag def jar ñëpp toog sama ginnaaw barki alxuraan ñoo ma fekk sama gaala ñi ma sawaay jugal taxaaj dàll yi nga entraîné ji da ngay bëriwaay fa force parce que man sama goox la am sama deret yëmbal la barki alxuraan man lu gars yi bëgg la maa ngi si kawam te bu fekkee bëri bi moo ngi fi doole ji moo ngi fi waaw. mais est ce que pare nga nii. seet mentalement sa xol sa deret nga bëgg carrément na. dama war a ñëw si làmb am lu ma fi bàyyi woon wala koo jël. bi xam nga boo fa moom gënoon neex nga fekk ma écrit ba nga xool. barki alxuraan. loolu yëpp dina am. non loolu laa bëgg sax. leen fa teew nga xam ne fa dem leen fa ñëwaat xam ne kii dafa mën a bëri pire. non mën bëri moom waxatuñ ko. mën bëri moom waxatuñ ko wax dëgg yàlla. man waaw te loxo yi li gars yi wax la loxo yi ma nekkoon loxo yu bon la loxo yu baax yaa ngi nii saa yi. waaw alxuraan loxo yu baax laa waaw yu wóor. loxo yi nga nekkoon baaxul woon. dara baax si woon. loxo yi wóor laa nekk saa yi xale yi màgg. loxo yi nga nekkoon duñ la dégg na sa waay moo ngi gaañ sa jëf de. dañuy yaakaar ne maa ngi fadd fekk yoruma dara. baaru dama la noo xaar ñu wàcc maa ngi koy sa 200. maam danoo ñee mbër mi quoi. balaahi nga ko ñee mais léegi xale yi màgg nañ bala nga leen ee la ñu jox la. baaru barki alxuraan. leer masaa ko ma si jël da nga am problème de. mais léegi carrément dëggantaan bi ngay xam nga gars yi noo ñëw waxtaan ak yow nga ñëw jël ñëw da ngay dellu si bokkul ak da nga toog am lu la naqare na sa morom yi noo nekk si làmb yi li mu ci nekk war naa ko mën a jël wala. mu naan la ma naqare kay man xaw uus dem naa bay dem di toog siège course. déet waay barki alxuraan. tel nga màgget de mbër mu may yóbbu gaan
waay dum fa deme jaar ben ci man ñi gaan ñi ma len togo ci waay ñi xamna li ma ñu man ñu man ñom xaju xaju am mënuñu ko ngeen bay tew ci ko xoran sama ko ci ta daw bu ndaw billahi ciar bay par yaangi nalaw nak waay yow dama don nalaw neenal nako ci loxoy bu baax billahi yow loxoy bon la neewon ngay boy bu ndaw ngay tam di togi ko ci melni ku beure ba retraite waay lo xam ci dof mais legui damay dugat japp mo ci japp tay sa wa jabb li nga problem de ka lañ jël sama avance ye ñib la waxal nak duma ci lim kenn neew leen jël sama avance ñu bëre mais leg jar bay paré tay xawma di nga nangu do ko nangu mais est ce que jappone am nga tardement ci lamp ndax tay ku melni ñi nga wax ay tiatu ngeewal ay arafas ñu ñib nga bëre ñom tay ñom ñu nek ay espoir tay ñu wara taxaw wara bëre ku toy ni champion melni guuy gi dafa melni tiatu ngeewal dafa jël job 2 tay nokoy jangate waaw no xamna xawna am tardement parce que 2019 la gëjë bëré 2019 yag na waaw ma ko ndol ko ñom bëré no gëjë bëré do jour bobu la mujjé bay waaw yag na yagul kon moy jour mi dan arafas jour bobu la jour bobu ma bëré spécial ba ma xarañ sar ma dal ko vite fait dem sa ban ñew nak décourager nak tok yow ondul fu yena yam bobu lay ondul ko bëré wul na ñew ñu bëré ondul fu ba nga billahi ondul fu mo fi di xaar rek nan xaar na cité ba cité romu nako fi waaw ku nek moy xaar ñoo ñu bëre ma yow ondul fu ciar bay pass lim wax deug la da nga daan arafas mu daan ko koro bi nga daane arafas mom jurob la gëjë bëre te ci victoire la tok yow ci victoire nga tok kon war ngeen mëna bëre leer para na bu bëre te ku mo la nak tam ngeen bu leen waxe ngeen am boy way tok fi da bay la may tekk ay mais mom sax bo ba legi bari mo kenn bëggu ko na wax opo moy combat opo moy combat opo moy victoire waaw dañu ñu bëre legi ciar bay paré nga juggé fofu def ben espoir bu baax ba nit ñi am yaakar nga jéggi jéggi taxaw sa délice wat lan la lan moy délice wat lolu bombu la délice wat bombu la dé la ilaha illallah boy isaay no do décidé dé 2023 billahi boy dañu mag ñi ay boy li ci lañu wax mala ñi de arène ba ñu fa nek tamit dañu mag wa yow boy buñu bëre nga xamni ñi mënu ñu bëre non ku ci bëre nga xép ko jamono ji mom ciar bay paré lamb amana bo mëne bëre bu ëpp sax do lek ci xaas lamb da ngay mëne bëre tout rek li ses nga mot lek do lek xel wa man nak do la ji mom ma sha Allah ciar bay paré raku fall la raku fall wa xamna la raku fall nga do ñu fa yoré dañuy waxtaan rek xamna la raku fall nga lool buñu ko wax mais dama ne op état bi ni dou la joxe combat ñu ko jël dini fa la nek djéjé way ak mulik ak tuane peul ak ba ñakkor salu fa la nek salu mom bari na fi yëmbal lepp amna sa doole bokku leen da kay am mais est ce que paré nga yag na retan yu wora yow yag na paré na bu yag man non damay bañ gaay la bëgg ñu gëna may non damay bañ té da nga lancer ben défi té défi bi nga lancer instant bi no nga direct day paré dugg YouTube promoteur bu nga gis lay mu contacter da damay bañ ñu contacter légui la la 30 bi dañ lay jox combat est ce que man la 7 janvier ma ngi wañ ni ba légui ni may wax yow ni ma ngi wañ la 7 janvier ba légui ma ni nga la yobul ni man dila yag beure hein dila yag xam nga beure dañ waxtan non deug la mais beure dafa laaj étape par étape nanguna ko moy lay gëna dem ngay gëna progresser lay gëna dem ngay gëna progresser moy beure bousir xam nga luma wax bama duggé da dama yow xana do lek da dama ko door bam ka bam teul bopam lambo du ci ay ngandé nit ñi da nga rek gën wa deug la mais deugal bu and ak xel wa xuma ci japp dama lay yobbu fofu nonu ak señ bamba para nga pour lool ba legi ni ma nga wañu señ bi dama na tar bay paré fu mu tonni lu mi problème bi mu tonni tonga wa tonga tonga fu mu tonni yaangi wax gaay xam nga ngi appliquer ma sha Allah nice mais lan mo la animé deugantane yow psychologiquement ba nga bëgg délu ci wa salam manama xamni ñi di bëré ñi ëpp ñu mo doole mënu ñu mo dakk ñu ma bëré manama ma wacc won sama yoon ta yoon bi la bëgg dabo ji wat ta inshallah ma koy jëli ji yox la jëli ko ma koy jëli ji mais problème yi problème écrit la wara problème gox bi nga dëkk parce que le bëgg yoy la problème jappalé la won rek parce que yëmbal tamit ngand na mais autorité yi manam gessuun mbeuri mais tamit dañu dañuy waxtaan quoi dama bëgg damay dem diko dégg autorité jappalé autorité jappalé mais est-ce que cité da xam autorité mais cité da rend yoram xam nga ma cité bokku ñu yor ba ni waxtaan rek ñu nank nank dafa am mbeuri espoir yu genn yo xamné dañu genn gaay do leena jappalé waaw lu leer kon bo delu ci waté da ngay xaar pour autorité jappalé yobo nga tek wañ non xaaruma xaar de ko ma xalé mag nañ
dégo lol xaré yépp mag nañ essence sax dama liwul ben autorité pour mu jappalé ma kuma jappalé baxna kuma jappalé non yoon la sang tuddu len mais manam bul japp né ñom ñu la ñak luñu japp ré motax nga bayil la tégatu mako fofu la ñëwaat boko tégué fofu mom di nga tégué wa sangem tégatu mako fofu dé waaw ñom ñi ni mu mëlé autorité yi féké sen mooni dañuy xaar mo bu ma ki may mo ñu téko xaré yépp mag nañ suma lan laaj so damay jox mak señ bamba ñëmbal fi manam mëri mëna ñëw bëré lool mais ñak jappalé mo lañ jappone sama classe gi sax la wax loolu ma japp mo taxaw ma décourager billahi décourager wo sa bop rek yow sama décourager won sa bop quoi waaw ma décourager carrément heure boy dan yaangi progresser ci yaram yaangi progresser ay combat yaangi progresser super terre mais lutax nga bayyi non dama décourager c'est lu wax jappalé quoi tamit ndax tamit xam li ma lay wax ben exemple bu ndaw la la koy indil xam nga bobu xalé la won di xaar ñu may jappalé waaw yaay deug may kon ma lesbe lay sang rek di xey di wacc manam gaay di wacc di may xaar ñu may jox mais leg xaaruma kenn yaay deug entraîneur lay def ligay japp sama ñambur boy waaw ñoo ci bu baax ndax tamit da nga nekkon nit ko xamantene wax deug yalla demone nga ba yëmbal dila baye xel nga doon ba nit ñi am sew yaakar ndax gis nañ la yaangi bëri ci yaangi daan tay duñ dem ba xol nan ay arafas ak xamma ay chatu ngiwel gi tay lu ñuy indi estat tay japp na na bo ci nekkon ba heure bi li ñuy gënné ngay gënné mais lu tax nga du ma la xol sax da dama koy jëli ji ak señ bamba way jibi na da bëre bare nak corona bi ñew lor 2 ans kin bëre wu lor gën lo gëna yok tax mu li quoi mu tok ah da bëre ba paré corona bi ñew mu tok ben 2 ans bëre wu koy jëli ji la wax ok mo mais amo problème ikri sen ikri mais sen ikri mais sen ikri sen ikri est ce que am ngeen coach yi ngeen wara am normal ak entraînement bi war est ce que coach yi jox nga len ci respecter nga len normal est ce que bolé ngeen yembal mbolo lañ wax ikri yembal mbolo mais est ce que bolé bi bolé xolé bolé jiko yi bolé coach bi ngeen respecter est ce que amna fa waaw wax deug fa yalla yembal mbolo mom gaan waaw gaay ñom ñoy entraîner bu baaxa baax mbeuri bok ñoy entraîner bu baax waaw ku ci melni Courtois Gilles ak Vandam waaw ñu ngi ñëw def tew di jappalé boy bu baaxa baaxa baax mais instant yi ñom dañu waron def sen formation coach motax sax sun boy bo ba légui ku ci bëre day def sa saisie waaw ndax Gilles fekk na nga fa waaw di leen ñaan ñu gaaw ñu gaaw sun mom def nako waaw ñu gaaw fekk na nga fa sam mais instant yi boy yépp bolo bo ñëw Niger wa da ngay xamni boy bo rew décidé Gilles mom xana mu taxaw xaar carte bi genn mais samedi def nako non dañu décider instant yi non la démé boy yépp sen xol yi ben la ñepp ñepp ñom reum bo yëmbal bay ñeeg amna combat diko ñaanal yalla may ko ndam ay jaay doola tamit comme d'habitude waaw fa ko tegon rek tegar ko fa lu ko sela mais ñepp waaw ñepp bolo don ben barke alcorane lolu nga ñu wax ñepp bolo don ben mais yaaka na yëmon bolo amna problème dang koy neub rek non amu problème non am ngeen problème non wuy problème wala man am ngeen problème té ikir bu tonni yëmbal mbolo espoir yu fa nek té amna combat yo xam duñ ko amé rek dégg ay yaalla mo koy waral ñu koy wax tamit quoi non lool xam nga ndogol yaalla rek parce que mbeur mom da ngay wañ yak say mbokk waaw combat bi nga gëna bëgg boy yëmbal anam mo dem anam boy yëmbal mo ngi fi di entraîneur doy war mo tamit mo ñuy bëgg ray mo ñuy bëgg ray gaan dafal tank boy yëmbal baru wallahi na instant bi no ngi gis comme ku melni chatu yembal gis nañ ko rek mu genn sortam bi yalla may ko ci ndam waxe bu baakha baakha baax sorti bu baax muy ko waaw ku baax chatu yembal ñu daan and di dem diine waaw su may ñew ñu gis comme ni nga waxe bi ñew gis nañ ne legi yembal lu ko dare fi ba yembal noor ba ben braak ba mulika yi ñep ben ngel mais ñu gis ben espoir bo xamne mo ngi genn te espoir bobu du genné yembal dina graw rek non lamb lol lamb gox la dafa do gox la ñun dañu ñu nekkon ay dof ñun da ngay gis mbeur bu jige fi dem di jappalé mbeur bo xam tane mo nga feulé mais buñ bolé doon ben rek kèn mënuñu ñun yëmbal la ndëk espoir bobu di nga ñaanal bu baaxa baax yalla may ko ndam sama dom la koku lu mu xam ci la ma xamal mo la mbeuré paré mo jël ko tingom ko daw ak mom job de bobu la da xam wa ko wax deug non la démé job de mu nekk ko xamantene tay lambang koy baye xel leer rawatina comme ni nga waxé burk dem ak bib job waaw nek ño xamanteni 6 combats 6 victoires top 5 di sigil yemal non la demé tay muy wara wat mercredi wara def open press am dong ci lancer walé nu war fa tew jeul nañ ko bërk demb sal mais tay yoyu dafa nek yo xamné yemal dañ ko soxla waaw yemal dañ ko bëgg rawati na département keur massar bi ngeen bok légui bokato len pigine département keur massar ngeen bok
légui ñoo ñu bëgg loolu loolu lañ mo koy tax nga indi ko yëmbal lañ moy tax nga am ko lañ moy tax nga gagné ko manam ñu doon ben rek doon ben say baña duggal kenn suñu digënté gis nga suma togué fi di wax wax lu ba neex ak sama samay gaay hein kenn ñëw fe bëggu ñoo jaxassé duggu ci digënté mbëri loolu nañ koy bëñ ñun bu nangu ko kenn jaxassé ñu nañ bokku nday bokku baay ku ci am sa lamb ñëpp ñëw jappalé la comme job do combat yu passé mo jeex jamm ñëpp fa ñëw ñëpp général malik ak papa ji ak ñëpp ñëpp nañ nañ taxé nonu do ben say bu démé rek bu défé non rek barké señ bamba de ci kanam lañ jëm barké alcorane ñun dañ daan nafir gaan doy gis bur pigine am combat jël cobra dem yobbu wa mais légui yëmbal mbolo kan moy espoir bi ñëpp espoir lan dañ do non il faut mu am kenn ko xam mom la gaay yaakar mo nek ci kanam non ñëpp espoir lan bo yëmbal ko bañ jaar ko fa non wax ma rek rembo nga fa yow kan nga fa yaakar sam bop rembeur ma ngok barké señ bi wa billahi bay baba do len daw saay tel na tek beñel bi le bay baba gaay wara lek am du ndaw ka la jël awasi beñel baay ni bay sa waagi sambre nonu ka la jël awasi instant ikriba kan ma espoir bi non ma fu nek tol ni wax deug fa yalla boy décider bi ni décider mom ñepp espoir la ñepp reum ak bo yëmbal am nga nañ sambu ay reum ay bay ndjaga ay njaay doole xadim garga suru garan waaw non ndaysan ak sen ak ñaan ñaan mu mujjé ñaan ñaan xarañ daanil waaw ko la dama ko mujjé baye fofu man barki alcorane bele sirbu doy war lo mbéré ñaari zone yépp ay metti contact aussi ben yoon ok diko féliciter bu baaxa baax ñaan xarañ ñong lay féliciter bu baaxa baax sa lamb ji nga genn ni nil nga mé dañ lay féliciter xamna ñew li nga béré mais la moy tawatu yëmbal mbolo jaxa jappalé rek ñak jappalé kasse fa né ñak jappalé jappalé comme ana amone président am na président xam nga président bi tamit moy lolou quoi demé won non quoi am ay moyenam demé won non quoi am dara mbay légui du jël président bi jox ko kenn ah mais lolou mom la rek ko waxtané rek xam nga fi mom lo gëss ngay waxtané wa mais comme tay ko waxtané bo né am nga président mu la matar mu né ko xamné ko sonone bi yëmbal la son génn ci mo génn espoir yi nek yëmbal yëp man dëgg na mom mbapat non lolou kay xamna dëgg na mom mbapat té central vite fait man mom xam nga sama mbapat mom vite fait la est-ce que jotul mom mu xol ben yoon bu meuna jaaré pour nit ñew jappalé yëmbal mbolo manam yëmbal mbolo yëmbal mbolo yëmbal ñëpp la ku ci gis sa bop rek ku ci gis sa bop di manam di bonne volonté da nga wara ñew japp ci écrit bi képp la wax képp amna ño xamné ci côté lamb nak il faut nga ñew waxtaan ak ñom ah mais lolu dafa am quoi c'est que yëmbal tamit tay bo bëggé ben affaire il faut nga ñew waxtaan wacc ci terrain bi ah mais lolu est-ce que daf ngeen ko wax deug fa defuñu ko il faut ngeen def lolou tamit wax deug fa defuñu ko mais nak wajeumbo dañu wara ñew gesu écrit bi parce que écrit mom deug yeumbal la nek ci xol deux jours yeumbal amul ciow non non amna ciow kay ciow bala ñew yeumbal nga dekk wala dekk ñom non ciow lan ciow terre bi waaw ah mais lolou da way barga rese wara wax wa legi ciow ciow li am yeumbal ki indi ciow li lan la dafa bëgg nit ñi genn ñew japp ci manam kon yeumbal mbolo defé non gaay genn xamna yeb ñi bari xamna yeumbal mbolo amna écrit xamnu fi écrit bi nek manam écrit terre bala neewon waaw terre bala nekkon mais légui sans dañ ko jël indi ko école yëmbël mais ñu bari dañuy laaj fan la yëmbël mbolo nek ak fan lañuy antal yëmbël biir école yëmbël té tay loolu war na nek war ngeen mëna def dé ben caravane bo xamné sax da ngeen sensibilé nit ñi waxtaan ak ñom ñu ñëw japp ci écrit dafa jot waaw jonne mom écrit bi dépassé loxo yi mu nek mais kon duñ la ñëwé sét ci la yow tam da nga wara wax ci écrit bi wax lu leen manké nit ñi xam ko jappalé la manké moy ku ci gissa bop xam nga gaar dañuy xaar ku leen lim ak yi yeen ñi yeen ñi dëkk yëmbël yeen ñëpp dése wara ñëw japp ci écrit bi yeen ñep mais yeen tay war ngeen mëna am yeen waxtaan yo xamne war ngeen ko mëna waxtaan seen biir ngeen xol nak ngeen wara mëna liggéey ba ñi xamul won jëmbal mbolo fu nekk ñu xamul won jëmbal mbolo li manké ñu ñëw jappalé leen ci liggéey bi daal moy mbeuri di bëré di daan ko ngom bo yëmbal loolu lañ xam waaw del bëré di daan loolu lañ xam ñom mais boy bëré di daan fo koy tek ah entraînement est ce que yeen ngi entraîner bu baax de ko ma xam mëna la yëmbal bo yëmbal mo ñuy bëgg ray fan yi nga laat bo yëmbal mom ñu la bëgg ray combat ba légui mëna ko taxaw ah mais moy ñaka jappalé bi rek han moy ñaka jappalé yëmbal fi yëm dafa mul jappalé légui matar légui est ce que duñ ko djema génn ci président bi ñu jox président bi yow non mom ñu jox licence am mom ñu délo ko licence am ndax tamit xam nga tamit muy teug lamb waaw ayna ci xamna mo ayna ci gan ayna ci est ce que duñ ko defal lool mu xol keneen ndax président tamit ñu xol keneen kum koy jox mom mu na tan jambar xamna yëmbal jambar rap torop ñu wutal ko licence mom muy teug lamb ndax tamit espoir yoy dañ ko commencé gis amna pigine amna parcel amna geejeway
matar jambar lan motax legui yembal munu ñu jema té matar mu nek ko xamantene promoteur lay doon di jappalé doom yembali manam yembal yembal legui lañ commencé dundu lambu mais newetan lañ gëna dundu ay football manam loolu la quoi mais matar jambar ci giru quoi mais lima la wax ni mujjé yërem sax amana mën nako sétan mais yenté won ngeen ci mëna waxtaan ak mom ngeen xol ñu nga jappalé ah wax mu nek promoteur xañ ñu waxtaan jël président bi mu jox ko kenen du ko joxe keneen mo mu nek promoteur du boba mbeuru yembale di len beure di len guenne bi espoir bu doy war non la dewe nek xagn ñu waxtane ko rek waxtane len ko nak comme nga yembal mo commencé am promoteur ama jang fi waaw mom bu am licence am day gëna neex rek waaw wala dewe boram waaw la ama ja bo len xolé tay yembal ku fa ku dem tay arena da nga fay fek waaw boko fa fekke lepp la lay yombal billahi ku bax la lepp la lay yombal ku bax la mok papa ja ku bax la lepp la lay yombal ku bax la ba señ bamba kon genre men war nañ ko am ñaar ba ñett ba ñen non la dewe mbeuri baña semé barki alcorane lolu de tay bo amé loy wax sa fans club bi lan nga leni wax sa wara japp di len santat bu baakha baakha baax gaay ma len sant bu baax kuluhum parce que li yombul ki alcorane di nuyo wala sama rakum beur bi moy nu ngi sax babakar diko sant bu baakha baakha baax waaw parce que sama rak la quoi lolu demé ñep ñu on ensemble no de sant gaay yep ñi ñoo tax may rayante sa yi damay wacc sax bëgg teud de mané suma xalaaté ñi da ngay juk mais est ce naxo len nax ñu xam nañ ba xam ma len nax war naxumul billahi mom xamna pour nga delu ci wa ci lamb ci walu entraînement lan nga japp na mo la mëna mayal katan may la doolé ba kuñ la jox di nga affronter ak mom jëflanté ak mom ba yëmbël yépp xamné ki retour bi mu def comme niko gaay di waxé retour bu bax la def liggéey rek ko mëna mayé liggéey comme entraîner ba mais dama bëgg nga jox ma entraînement yi comme nan bo xey def li bo jugé fofu dem li bo jugé li def li xey dem matinalo amna tay mbeur mu amna tay benn boy bo xamné han ciatu baye paté lay bëggé bëgg na bëré ngir sa jëm mais jox ko sa planning entraînement pour mu xam ko pour gëna gisu sax def yow yëmbal ñëpp bëgg yow waaw amu fumay xajj ak seen yi fuma dem dama waxé dana ma mbeur wa légui entraînement yi nak nga mëna défé ba delu ci waat xey dem matinalo ji suma ñëwé ndëg ba sour dem sal bo jige sal suma ñewé deuy sal dem teud nalaw ngor ba dem contact yi billahi leer na ma ñoy and sax deug lo barki alcorane damay liggéey de kay ilé la damay liggéey ba non tok ni gaay wër la nga am damay liggéey yomuna le señ bamba damay liggéey wër ko ma ci mais waxuma lolou mais daru way fa de ñu lolou way ma damay deug lu damay deug lu man xawma yow mom xamaguma kaw xamako le mais daf melni president supporter mom daf melni tambal na le ndax li ni wër ni sa wa da melni mo ngi job president mais président man dum dewe ni mboro ni ni commencé won ni ya nga liggéey de ah lool xam nga rek li mom mo la sum way yalla def la wa ko mënu ci dara ñun bu jugé ñepp juk xalé yek ñepp juk jasbi la mo mel non jasbi dekk la ah jasbi ñepp ko xam ah fo tourner yembal ko ne jasba ga dekk sa solo wax dañ ko yëkëti xam nga fofu ay jabar rafa nek suñu grand ñofi nekkon mo la sum way moy lool ay science ah ba yalla tay def li mais tay moy lool sa équipe bi ngay liggéey ci fans club naka ngeen commencé liggéey ci supporter ndax tay waro len nangu bërr bi bétlem tay bërr bi dafa waro wax samedi la combat wala dimanche rek ngeen gis ak fans club bi def sen ñaar di ñew bërr bi mom isaay mom xam na fans club supporter mom isaay paré fepp lañu paré waaw isaay taxaw di xaar rek combat rek lañuy xaar bu jugé rek gonay juk billahi wallahi taxaw deugal sun bobu nak sa combat may deug la moko calé wa ci promoter personnel la ci waaw problème adversaire wala problème adversaire isaay ni promoteur bi nek mo joxal moy fallu jaay ma manka nek mo joxal deugal mu sor ko deugal mu sor ondou la fu wa dañu ñu bëre wa mais nan nga ko mo nak fallu jaay ondou la fu jox avance mu ñu bëre tam nga nak bu la waxe avance ngay laaj ay million do mbaru million ñewal fi ñu bëre amo supporter amo dara baru ñewal ñu bëre nga ray mom ki lay dox de nak ki lay solo lay dox fi la tobu ci da ba ci da rom ko ha ñew ñu bëre magan nga kon mom dal bëng nga ko bu baax dañ la ko joxe nga bëre ba waxtan sax fallu jaay bu pere pere na nga waxtan ak supporter yi tagatu di santat gaay yeb waw ñom kaw bay cheikh ha ye cheikhou gaay yeb ha ma lañ sanu bax peul wa campus yi sama mafia bu tamit parce que ay sans yi yembal ñama top wa fir live non la deme jass bu ndaw bi farba bassin ba ñep wa tele karaba yembal ñep bala kewe ni sama longo Ous paradise ah ballon yi ni xoko champion bi moy dem nday sita peul ma ngay sadu diga geureum tamit cheikhuna baye fall ah ngay sadu ñu baxa bax lino ah ga yeb
génération modé bi bati waaw yow wajalu doy war amé ndiaa tamit sama rakh la ak sa nu bax borom kala do bi di wax gaay ku bëgga dem na ñëw fofu ha waay ngeen dem ba ma len siaru baaxa baaxa baax ha ñëpp war raké tamit sama garan yi ñoy sama garan lañ mais raké est ce que ñoo ñu boy duñ la jappalé nga grawé ñoo ñoo doon jappalé diwal non koku dafa tang yow ja dama romu na mal yow boy la mo nga baye bëré boy wa ñoo ñu mom duñ la taxaw raké mom wa raké du dara mais duñ la taxaw rek pour jappalé la barké mam sen rafa di nga égg ku bax ak sama gaay yi nek sérieur ñom fallu mbaké isa diagne hein ay pa djibi ebusis pa kabu manam dama tok guddu yo xamné damay tokom yag duma yor dara ta bobu amono jamm ak mom yow ñu fi limni ay pa djibi ñepp la no bëgg lamb ñoo ñu mom bo leen jëlé tek leen seen wet djibi ama nu lay jëlé wa djibi ama djibi ama non dama koy saddu bu baax ko li reeron dina fenn barki señ baba dama koy saddu bu baax baax pa djibi ana mu barki alcorane non la dewe ay pa djibi bu taw lolu kay pa djibi ay pa ka rek kay lu leer ñop ja pa djibi kay paji bi bisum la gan dam fo jaralon ben espoir ñep amon ci am yaakar togal ni ñeen muñ ta jakk nga wax dinde ba nan jibi ama kon xamane yow da ngay jappale mbeuri tay comme ni may wax rek duñ ko du sa wax wax na ko fi legi neena ko yalla nako yalla yeeram tay ku melni yon diwan ciowlu mu amon ci dekk bi du mu san genn su ay auto mu nu ko won yobbu dañ don mu dox dem esap tay koku fi ngeen ko yobbu yaakar na bo ñu amé rak ju melni war ngeen ko mëna yobbu fofu mais lan mo tax affaire yi taxaw ba mu bayyi beure ba wara ñëwaat defar retour fo la nekkon bala lool damay nuyo quoi sante gaay yëpp sante boy fi nekk ñëpp waaw ki mom mak mom amna luñu waxtaan quoi comprend nga lima la amna lo xamanteni nak jarul ñukoy wax ni diko fessel comprend mais mak mom amna luñu jottu deug mais dafa am lo xamanteni dafa nekkon ci koñ bi fi ta warta nax say quoi yaay deug ndax dafa am champion bu fi dekkon muy diwan ñun boy yëpp xam nañ ko kenn duko fi faté kon lolou pour man warta nelaw quoi lolou nonou mom amna jom ji amna fula ji amna fit bi mën na don champion ndax dafa daan beur mom mo daan ay adafas ki mom mo daan adafas mais nak li am ni comme tardement bi ni du yafou sam ndax parfois yalla mom moy dogal quoi amna lo xamanteni bu gënul ci nit rek du am ci nit xeyna nak tay li la yalla dogal dama wacc ni rek yalla xamna ni yam ci ni ma dem sumi sam tek sama sac sumi sama dal ñew ndax mom borom bax la quoi man gaawuma wax ci nit quoi yow xam nga mu bax mais jappale bi premier ci yow la yaay deg lama la premier jappale bi ci yow la ndax yow mbeur momi fi nekkon yow ya ko teewon ki boko jappale day dem barki serigne sa xam nga lima la li nekk ci magam mi ci mom fallu mbake man ak mom ñoo daan and du ragal momi du ragal boy fi koñ bi ku fi def ci du ragal li gaari def feneen ay arafat boy yi len dar gënu ñoo tang boy gënu ñoo metti boy mais dafa am lo xamantene une fois mu am ba pare lool do ko am moy jibo ji yaangi deug respect bu lool amé rek lepp day ñew na respect am amo fi kenn momul kenn ragalul kenn mais respect bu amé rek lepp day soti xam nga boy jappale da ngay jappale ko jara jappale te mom jarna jappale ndax boy bu yarula barki serigne touba joxna ñepp respect mais limay ñaan rek moy yëmbël xam nga yëmbël nak nek fi champion yombut yow xam nga lima la ko bax wa mais bo dekk ak ay nit ñi nga dekkal buñ la jappalé rek yaakar naan kenn du mën ci yow dara balay def lay yenn yi boy yi ni man xamna ni paré nañ pour jappalé ko mais tamit nimbal na ci fekk loxoy borom dañuy waxante deggu quoi na entraîner nit boko beugé doko jay dang koy wax deug newuma entraîner wu de mais dama beug mu lim doon def ben mu yok ko fuk ndax ñi taxaw fi xam nga boy yi taxaw fi mënon ñoo dem seen yoon man mënon na romb wacc dem sama yoon mais dañoo ñew taxaw and ak mom boy fi nek ñepp ku nek yaangi sa job nek tranquille mais buñ baye seen yité ñew and ak mom rek ñu mom mo wané lolu mais mom na delo wat lolu boy billahi wallahi wa ta'ala bu entraîner bu ko defé la la wax li ñew yalla da ci ëpp ndom sét leppay neex deug la waaw na deug sa grand lim wax waaw rafet na deug sa grand lim wax ana joni ñu joni kenn do ko présenter kenn ñepp xam nañ ko du togué fi ñu jël ci tay
ciatu baye passé mu ne da ci sanni cadre day jaadu wax deug yalla biñ fi ñëwé rek légui ni rek di wax rek dafa na boy loy di xaar branché len courant mu gaaw kon xeyna amna luko boy won amna luko boy bu rawotina ciatu baye passé kon du waxé da ci jël cadre dañ koy jox mu wax ci tout tank mo ñu ko gëna xam joni assalamu alaykum may nuyu ñëpp di balu ak ñëpp di len bal donc di la nuyu mo frère vraiment di rafetlu émission bi aussi di nuyu aussi wa bir yëmbël donc mom xamna ni mënuma wax ci mom lu bari quoi parce que sama rak bu mag magam ñoy and xam nga depuis boy ba légui mais mom aussi tamit mu nek xalé bu yaru nekul rek lu muy bëré wala genre du démé non mais xam nga tay bo nekké sportif de haut niveau wala nga nek professionnel li ëpp solo moy lu ñuy def sa koñ nga jitu ci mais mom non la mel ñi tok fi yëp mën nañ ko sédé que ça soit IC bi wala mu nek tay ñu amone ay yenn problème kèn du ko ci jitt té kèn mënu ko ci quoi té boy bu yaru la wax dëgg yalla du def dara sax fusna demander nit ni saay dama am combat wala dama def nangam pour nit ñi ñëw jappalé ko peut-être gaay ñom ñoo wara am xel ñëw taxawu ko parce que lu am ci koñ mom mu ngi koy taxaw ak boy gis nañ ni boy yi ni wax dëgg yalla ñong ci japp bu baaxa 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 baax mais man damay lancer ben appel à mag ñi nekk ci ICB gox bi yépp ñun mom lañu am quoi waaw parce que buñu tourner mom lañu gis mu ñew taxaw ci lu bari donc ñu mel non nak bo leen gisee ñuy def loolu luñu yëkëti ñu wara ñew japp ci quoi man sama bop la xam ak ICB inshallah mom lepp lu muy wajjal muy combat wala lu démé non dinañ ko taxaw bu mu xamni taxaw nañ ko té taxaw bi du nek rek xaliss rek jox ko xaliss rek mu dem mais dañ koy encadrer té ko ci code xam nga bo le ka xalé yi ñu dem ci dans la discipline def li ñuy def ñewat quoi dama koy gëna ñaanal rek mu nek un très grand champion mais aussi tamit ne ko ñepp tek loxo lool mom dama koy ñaan quoi ne ko ñepp tek loxo quoi parce que dafa opter pour def lamb mu nek ben sport bo xamni nit aussi métier la té wax dëgg yalla gis ni mu nek champion la non gis waaw Dakar ta mom moko dal waaw déjà loolu xam nga ay tiatu ngeewal exactement suñu ñepp ay champion lañ seen gox dañu dem ba seen gox ñepp ko reconnaître ndax mbeur mi si si il faut ñu baye xel mbeur mi tamit dafa am ben drapeau bu mi porter ci ko yobu étape si si ñu tiagane mom kasse mais mbeur mi fa la dëkk yëmbël mboro la nek lool tamit day jaay suñu gox effectivement ba nit du wut ben affaire dina ñew ci gox bi wut ko fi deug la ko gaar ko baye xel waaw loolu c'est très important mom ambassadeur la donc nak wax deug yalla dama ci wo sama bop di ci wo yenen gaay yeb nañ ñew japp ci quoi duma lim gaay xam nañ seen bop mais ñom ñep nañu ñew jappalé ko luñu yegul ak luñu ñak yek parce que aussi tamit luñu wax rek nit ki bo bokk ak mom koñ ngeen magando wala ngeen defano mbokk ngeen nekatul sax wax deug yalla ay affaire de ñoo bokk koñ rek ku nekk di rombante mais ñi nekk fi yeb suñu rak lañ ku ci def dara dañoo wara ñew tek loxo ñu yek ko wala ñu ñak ko yek motax man boy biñ defé délégation du ñëw kër gëna yalla jaru ngeen ñëw na affaire yi tambalé rek ñu xam fuñu jëm fuñ ci tollu ñu ni li lañ def ñun tamit ñu def luñu mën mais après inshallah ci ñi nga xamni ñoko gëna wara mëna jappalé moy ICE bi fofu dama koy wax chaque jour et inshallah lepp luñu def seen gaay comité directeur bi na ngeen ñëw tok ak ICE bi porter affaire bi boudé ay blouson dañ ko wara ñawal ay affaire ICE bi la boudé ay t-shirt la ICE bi la boudé ay car ICE bi moko wara def ku ci nek li ngay def nak personnellement vis-à-vis ak mom yow ya xam mais en tout cas inshallah dinañ ko porter dinañ ko ñaanal aussi dinañ ko tek fiñ ko wara tek té ñukoy gëreum bu baax parce que dafa yaru quoi mënon na fi nek di béré du faalé kenn mais wax dëgg yalla boy la bo xamni dafa yaru ci ICB ci koñ bi du ci gis sax xol nit wax dëgg yalla donc lool motax ñukoy ñaanal di gëreum aussi tamit moromam yu muy andal ak rakam yu muy andal ay boy yu ko jappalé lañ peut-être ñom buñ ko supporté wul won aussi tamit du yex ci fini quoi mais inshallah na gëm bopam gëna taxawat xamna ñun lepp luñ ci man inshallah dinañ ko def ya ngeen def gis na kon mbeur comme ñu la kay waxe rek kon yaakaar na yow ya ci dess gox bi buñ fi ñëwé tay li lañ ci bëggoon moy mbeur nga bo xamantene doon nga def espoir jëk jëk taxaw ñu ñëw jël ci la pour lool non nga tardé nga fexé dabu ko mais lu tax nga dabu lool moy limu wax légui yar bi ak téggin bi moy tax nga dabu ko ak ciet bi nga len jox moy tax nga dabu wat lolu kon ñom liñu wax mbeur kon yow ya ci dess te mbeur nak jamono ji lamb nekatul ay lewata lamb mom dafa am koy loy bëgg nga def légui nak sa mbokk yaangi ni émission bi yaakaar na jeex na ba paré tagato mo ci dess nga taggu wo ñi ngay wo moy lolu no la démé ouz waaw di santat yalla baaxa baax rek julu sant bi sant ci ñaari wajur baaxa baax
di gëremat ak lu yëmbël gi yëpp yëpp ñëpp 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 tagato walé mané bilam bañu xuy wil ah yow lan nga ci mbeur bi meme mom lay lañuy top top ñu keneen ku yé sa mbeur nang ko téssé ala yaay bokku ko ragal ñu fuñu dem de bu la ragal fi rena day xañé wërsepp wa xala ñaax la ñu ci ginaawam meme mbeur bi no lañ koy wajalé ngay wajé ñu koy wajalé lu soxor lu paral kay su ñëw nak da nga xamné wa mafia yemul bi ñëw na jassba ragal ñu lol la kon sama gaay comme num leen nga waxé wa rek seen émission lamb ci mongok di sa dawa usé jarbat diwan la waaw moy fujir mbeur fof nonu jarbat diwan la am combat non la démé nak waaw waaw eh usé am combat gang usé kan la combat waxa ñaar mo rek le 30 hein le 30 ya décembre le 30 décembre le 30 décembre ana nga ñang koy dégg ma ngi dégg mo ngi ci jamm ci jamm kay le 30 décembre inshallah ko dina ñew dina ñew kër ga sessi la ngañ yo lay xar ngañ yo lay xar re yo lay xar nak ngañ xam nga li mala wax kon sama gaay mu leen wax lon doomu yëmbal nañ leen jël ci lon tay muy chatou baye paté def ci arène bi 5 combat 4 victoire ben défaite baye won lamb ji tay suñu borom dimbaluko wa go xam jappalako nako de ngay delu ci wa silamb say morom no fi nek il faut nga jayante lu nu perton nga indi ko mu nek ciatu baye paté dekk yeumbal nek mbeuru yeumbal nek yeumbal mbolo lu leni wax ne gaay comme lu len kay waxe rek sen émission lamb ji la bir yeumbal fi lay xewé amul benn mbeur bo xamantene am nañ sens interdit pour bir yeumbal ñew jël ci la nu waxtaan ak yow ndax amnu dara pour espoir bu muñti doon xébunu mbeur bu mag bek bu ndaw bi kuñ ci wo wax deug yalla seyna mi nga xamantene moy directeur technique bi parana pour nous jëli la ndax li yombul tamit quoi baye sa lepp baye sa yité ñew fekk benn mbeur nga fekk ko ñom jël ci ko yombul kon ni duko amé nako respecté nako nek lo xamantene nako té fonku ko wax deug yalla ngi leen di sante yeen ñi fi nek ñep di leen gëreem di leen wax li leen amul leen indi leen ko tay ci biir yembal ok merci jërëjëf ba benen yoon ya ngeen jëf parana